asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak valeurs yi ñu bokk ak diine ji ñu bokk. tey nag ñu bëggoon a waxtaan ci benn vidéo boo xam ne bii dama ko gis démb ci internet. suñu mbokk sëñ Xaadim Buso imam la defe naa ci New York la ñu wax, moom la ñu bind ca vidéo ba. nee na muy tontu Madiambal Diagne ci kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko tuumaal sëñ Bass Abdou Khadre ci waxi suuf yooyu ngeen di dégg. bi ma ko gisee amoon naa yaakaar ni ab imaam ak xam-xamam ak maandoom su yëkkatee kàddu ba wax ba noppi rek ñëpp danañ am satisfaction, seen xol dana sedd ca leeral ba. waaye ba ma ko dégloo ba noppi sama yaakaar dafa tas, ndax la ma dégg dara dolliwuma ca ab leeral wala dalalum xel. nee na moom porté na ci wax ci mbir moomu, waaye yaakaar naa ne ki muy tontul su dee porte-parole yoonu murit moom du porte-parole am moom. te su fekkee ne moom dogal na xëy na suñu borom mu ëpp ko xam-xamit, yaakaar naa ne gënu koo neexu làmmiñ, ndax nit ki kat bu demee ba yoon wii di yoonu murit ak ni mu toll ñu ne la yaay porte parole ba luñ cay wax lu am maanaa ak lu am fulla yaa koy wax, yaakaar naa ne buñ la tuumaalee mën ngaa tontul sa bopp. kon tontu yii koy nit ñi di tontul yaakaar naa ne dañuy def lu ñu xaw a déplacé. nee na Madiambal taalibe la, lu may am xel ñaar mu bëgg a jaawale nag teggi ni taalibe ak professionnel boo xam ne bii dafay def liggéeyam muy éthique et déontologie. foofu itam gisuma ci Madiambal moom muy wax amul éthique amul déontologie. nee na Madiambal du joxe ay source am, waaye su fekkee ne Madiambal joxewul ay source am nday mbilli ci sëñ Bass Abdou Khadre mi nga xam ne moom la ñu tudd ci tuuma ju réyee noonu, moom mën naa def ñaar lu ko ca soob nag. benn bi mën naa génn waxal boppam, ndax làmmiñ wolof yee ko lépp jëriñu lu dul weddi nag wala saxal. su fekkee ne tey jii tudd nañ la ci tuuma ju toll noonu, mën a yàq sab der, yàqaale der yu ñeneen ñoo xam ne ñii dañoo taq ci yow, pat du ko réglé. kon mën naa génn wax indi ay preuve su ko neexee. su fekkee ne tamit yoon woowu dafa jafe ci moom, na ko porter plainte moom mi nga xam ne moo ko jiiñ, mu indi ci preuve moom. ñaar yooyu moo doon pexe yi. waaye nga dikk di ñu wax yi Madiambal Diagne, rapport yi mu am ak état, ay chantage ak di chantage ay chef d'état naan yooyu man amuma ci soxla. te yaakaar naa ni ñi bëgg mbir mi leer xaaruñu nga leen di nettali passé Madiambal yi muy dund ak yi muy def. ñu ne déete waaye nga génn benn photo ne photo bi photo franc-maçon la. mandarga mi nga joxe ne mooy photo franc-maçon, wax nga it nag ni bàyyil xel 2006 ba yéegi yéen a ngi ànd, yéen a ngi doon jaxasoo, seq ngeen mbir yu bare. dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es, loolu la tubaab wax. kon bul tax xalaale sab der. Ablaye Wade mi nga xam ni moo fi nekkoon ñëpp jébbalu ji ci moom taxaw na publiquement ne moom mës naa nekk franc-maçon. te am nañu wax franc-maçon un jour, franc-maçon toujours. waaw kon kooku su fekkee ne moom nekk na fi franc-maçon ñëpp di jaxasoog moom, kon kay muñal leen kii ci franc-maçon gi. nit ki daal dafa am façon boo xam ne bii ci wàllu franc-maçonnerie jarul du doon lay ci wet googu, du doon mbéy nga ne yow wax jooju nga xam ne moom la ko waxal concerné wu ko moom dong. déedéet, wax ji nag coow li muy bari nag sëñ Bass Abdou Khadre dong la ñu jiiñ, kenn jiinul yoonu murit, kenn jiiñul porte parole Serigne Touba. déedéet, moom lañ ko jiiñ. wax ji li muy bari moom lañ ko jiiñ, te am na gémmiñ gu mu tontoo. loolu nga joxe misaal photo boobu bi ma ko déggee damaa daal di dugg ci internet, dama doon reetaan, ndax ñi ma seen ñu bare ñoo xam ne ñi taxaw nañu foofa photo wu fa
ñooñu xanaa du ñoom ñëpp ay franc-maçon waaw Égypte ña fa dëkk xanaa kon ñoom ci seen bopp sax ay franc-maçon lañu égyptiens yi. gis naa ca Adama Gaye mu baax mi xamaluma ko dara ci biir ak ci biti waaye wanaguma jëfi franc-maçon de gis naa fa Marème gis naa fa El Hadj Diouf gis naa ci ay touriste gis naa ñu bare ñoo xam ne dem nañ fa ba ci doomu Donald Trump mii fotowu na fa ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen kon loolu du mandarga bu ñu mën a sukkandiku ci ne loolu franc-maçon la nga ne yow loolu du moom dong waaye nag wala fi ñoo ko wax du man dong bokk ma cee ko gën xadis bi nga indi ne man istamara ardan fa hiya lahu déedéet xadis bi du foofa fu baatu istimar istamara xam nga ko boroom xam-xam nga ci diine lu mel na loolu fi Cheikh Saliou Mbacké defoon dem ca Xelkom fekk fa suuf yoo xam ni kenn bayu ko kenn jëfandikoo ko gor ba ñépp déggoon nañ ko àll boo xam ne bii ay jaan ak i ndég menta nga fa woon mu dem gor ko bay ko defar ko ba nga xam ni 42 kilomètres yooyu ma ngi cay def tey ji ay daara def fa leneen ak leneen ak leneen loolu mooy istimaar baat bi sax soo ko demee ci dictionnaire coloniser la ko tuddee coloniser mooy fekk bërëb boo xam ni amul boroom nga dikk yow jëfandikoo ko dundal ko ba foofa mel ni mu war a mel nee na kooko yaa ko moom waaye bokkut ak loo xam ne li ñépp a ko bokk nga ne yeneen kilifa loolu du lay réew mi moom xam nañ ko yéen yàgg ngeen koo pàccoo loolu moom ku ne xam na ko loolu ku ne xam na ne réew mi yàgg nañ koo pàccoo bu ngeen koy boycotté nag kooku moom alhamdulilahi rabbil alamin am na ñoo xam ne ñoom boycotté woon nañ ko bu yàgg ndax mosuñu koo seetaan nga ne li mu wax dara amu ci daal loolu nga noonu ngeen def moom du ko leeral te bu fekkee ne taxawul ngeen ne di ngeen waxaat yeneen di ngeen indi leen yeneen ñun loolu soxlawuñu li ñu soxlaal daal mooy dañoo bëgg ay réponse claire ngeen ne mbir mii moom mi nga xam ne mooy sëñ Bass Abdou Khadre mu génn raggub deram wala mu jëm jëli avocat porter plainte ñu topp Madiambal mu leer loolu lañu soxla te it nag ñii nga ci tuddaat nee nga du moom dong ñooñu nga ci tudd ñépp nit ñi xam nañ leen réew mi sénégalais yi ñoo war a jël seen fulla ak seen fayda nag jot na te xam ni kon ndeke yow li nga wax feeñal na ne kon nit ñi doon ruumandaat ak li nit ñi doon xeliyaar mooy sëriñ si ak politiciens yi ak journalistes yi ak ñeneen àndoon nañu di pàccoo réew mi boobaak léegi nit ñi nekk ci guddi gu bët setegul loolu moom jar naa leeral citoyens yi yaakaar naa ne bés ci bés danañ ko mës a laaj mu leer naññ bu ko defee daal lay yi moom boroom a ko war a defal boppam moom mi nga xam ne moom la ñu tuumaal am na gémmiñ am na xel te mën naa wax yéen ñi ci topp di ko miimal indeegu leen benn firnde gisaguma ci ñiy miim ñëpp kenn ku indi firnde buy setalub deram kon moom bu bëggee deram set na génn wax ak nit ñi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu